benn xale bu jigéen a ngoog seeti woon benn xaritam bu jigéen moom it. xale buy muuru nag ku baax la lool, jàng na alquran te bëgg na ko. xaritam bii nag xaw a gàttañ lu lool, moom mu bëgg di waxtaan ak moom ngir mën ko xiirtal ci bëgg yàlla. benn bés guddi muy waxtaan ak moom ba waxtu wi romb lu bari lool ba yëgut ko sax. min wi jot na jàpp 1 heure. xale bu jigéen bi tiit naka lay ñibbee. waaye nag xaritam bii mu seet si woon ni ko tee ngaa jël taxi, doonte otoraay bee gën a yomb waaye nag taxee gën a wóor, ndax sunu dëkk bi doy na waar lool te it bari na ay agresseur yoo xam ni xale yu jigéen yi lañ gën a yab, di leen kar ak di leen def ay jéeya. tee ngaa jël taxi. waaye nag xaritam bi xalaat ni man de awma njëgu taxi, naa jël rekk otoraay bi te jàpp ci yàlla. mu continué nag di tudd yàlla ak di jàng ayatul kursi yu ak lenn lim mokkal ci alquran di ko jàng di ko répété rekk. waaye mu xalaat ni yàlla moo wax ni na ngeen may tudd man seen boroom ndax ma di leen fàttaliku man seen boroom. mu continué aw yoonam di tudd yàlla rekk ak di jàng ayatul kursi yu ak lim mokkal ci alquran. bi mu agsee ci gaar bi mu gën a tiit ndax gaar bi wéet na lool. waaye mu gis xale bu góor bu taxaw ak xale bu jigéen di ko gëdd ak di ko yooxu, di ko menacé. xaw na ko duma ba sax nangu na ab saagam dem ak moom mu continué aw yoonam rekk jàpp ci yàlla di tudd yàlla ak ayatul kursi yu ak lim jota mokkal ci alquran. bi mu agsee ci salle d'attente bi mu gën a tiit ndax salle bi daa wéet lool, lu dul benn xale bu góor bu mu fa fekk mu toog teg la ay tànkam. doonte yor na màndargay ku baax waaye nag mi ngi tiit lool moom. waaye nag mu jàpp fullaam rekk di tudd yàlla. bi otoraay bi ñëwee mu yéeg dugg ba àgg ci këram ci jàmm ak salaam. moom xale bu jigéen bii nag bi mu xëyee mu gis ci journal ni am na xale bu góor bu nu jàpp bu rey xale bu jigéen ca gaar sàngam. gaar booba la jógee te heure bi mu ko reyee ak heure bi soxna si jógee ci gaar bi 5 minutes dong la. moom soxna si mu xàmmee waa ji. mu daw police dem toog tombeek juste ñuy entendre waa ji ñu jàpp. xale bu jigéen bii nii man dey gaar bi nu agressé xale bii falaa nekkoon ci heure bii nga xam ne ci lañ agressé xale bii. mu wax policier bi ni ko may ma digal rekk ma laaj waa ji ay baat dimbali ma rekk. policier bi ni ko acca bismillah. xale bu jigéen bi ni ko sëñ bi ndax xàmmee nga ma. waa ji ne ko xàmmee naa la bu baax kay ca gaar ba. xale bu jigéen bi ni ko lu tax reyoo ma nga bàyyi ba ma dem ngay rey keneen. waa ji ne ko man naka laa lay reyee te yow nga ànd ak ñaari xale yu góor yu am doole am kàttan, loolu de ñemewuma ko. xale bu jigéen bi xalaat ni man de ànduma woon ak kenn, waaye nag mu jàpp ni yàlla moo ko bëgg a dimbali wan waa ji ci ay bëtam ni ko kii ay ponkal la àndal. waaye nag wallaay dëgg la, ndax yàlla wax ci xadiisul qudsi yu nee na ana inda zanni abdi bii wa ana maahu ida dakarani. yàlla nee na man dey maa ngi ci njortoog sama jaam fi man, maanaam sama jaam bi lim yaakaar ci man rekk laa koy defal, ndax duma tas yaakaarub sama jaam mukk. te man yàlla damay ànd ak sama jaam bi saa yu man tuddee. saa yu sama jaam bi di ma tudd rekk ma ànd ak moom dimbali ko taxawu ko. kon nag mbokki jullit yi lu ñu ragal nañu tënku fi ñu yàlla tënk ak yonentam te bañ a tiit benn yoon tey tudd yàlla fu nu toll. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku sàmmonteeg li yàlla bëgg ci yow yàlla aaral la boppam. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون